asalaamaaleykum sama gaay yi yéen ñi nga xam ne yéen a safoo di seetaan ML Sénégal maa ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax bu fekkee da ngay dog di jot ci sunu vidéo xoolal bul fàtte like vidéo bi aussi tamit abonné daal di bës cloche de notification bi ngir di mën a jot bépp vidéo boo xam ne dugg na fi waa gars yi maa ngi kontaan bu baax a baax mais dee leen like vidéo yi dee leen ko like bu baax a baax parce que bokk na ci li tax vidéo yi di gën a jub di gën a jëm kanam wala YouTube di ko gën a yëkkati gars yi tey ci li ñuy waxtaanee mooy ki nga xam ne maanaam dafa engagé wu ne maanaam dafay dugg ci politique wala ci langue politique wala dafa far ci ñi nga xam ne mooy politiciens yi kooku noonu lan moo ko ci mën a fekk ak ban façon nit la léegi. ki nga xam ne nag moom dafa engagé wu dugg ci politique moo xam lu mu mën di doon moo xam kilifa la moo xam nitu ordinaire la wala moo xam lu mu mën di doon bu xasee bu dugg ci li nga xam ne mooy géewu politique. engagé wu ne moom kii la àndal kii mooy candidat am wala kii la faral li ko ci mën a fekk bëri na parce que bu fekkee maanaam nitu ordinaire nga rek yow maanaam amoo benn mbooloo boo xam ne moo nekk sa ginnaaw amoo kenn koo xam ne maanaam yow individuel nga kooku noonu far gi mu far mën naa bañ a def benn impact ci dundam maanaam mën naa bañ a def benn jeexintal ci dundam waaye ki nga xam ne nag maanaam am na ñu nekk ci ginnaaw wala am na ñu ko topp moo xam kilifa diine la wala kilifa aada la wala kilifa leneen la mais moom dafa jug ne maanaam kii la àndal kii la faral kooku noonu am na leneen lu ko war a xaar. dafa war a sóoraale ni maanaam dafa yilif mbooloo ci mbir mbooloo mi maanaam ay parti lañ am na ñoo xam ne politicien bi lañ àndal am na ñoo xam ne politicien bi lañ àndal te yow boo fesilee sak far ba mu ràññeeku lool ñenn ñi nga xam ne dañoo ànd ak yow ak ñenn ñi nga xam ne ànd ñoo ak yow ci li nga fesal ñooñu noonu il faut que maanaam ñu wax seen i droit il faut que maanaam ñu joxe seen xalaat parce que yow yaa xas bu dugg ci li nga xam ne mooy politique ki nga xam ne moom nga àndal boo koy tagg ak di ngànj ki nga xam ne àndoo ak moom faw ñi nga xam ne ñoo wekk sa ginnaaw faw ñu wax parce que wax jooju ngay wax noonu ñoom dafay laal seen xol te aussi dañ ciy gis seen bopp moo tax yow bi nga xam ne kilifa nga xas ba dugg ci li nga xam ne mooy géewu politique bi daal di fësal ki nga àndal nungul yi nga xam ne maanaam mooy aju ci sa kaw mooy wàcc ci sa kaw bu ñu waxantee dëgg maanaam kenn ku nekk ci doomu aadama yi am nga droit ne diw laa àndal am na droit ne diw laa faral léegi nag yow mi nga xam ne yaay kilifa gi bu fekkee maanaam da nga bëgg li nga xam ne mooy liberté wala démocrate wala forcé ki nga xam ne maanaam yow yaa ko jiite ngir mu ànd ak kee non waroo koo forcé da nga koo war a bàyyi mu dem ak soit ak boppam ne kii la àndal wala kii la bëgg a far wala kii la bëgg mu doon njiitu réew mi. kon li nga xam ne moom war ci diggante yow ak moom mooy nga fexe ba xëcc ko ci yàlla nga fexe ba xëcc ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga fexe ba bëggloo ko mag ñu baax ñi nga fexe ba teg ko ci yoonu jub yoonu siratal mustaqim waaye doone man kilifa la mais diw laa àndal ñi nga xam ne maa leen yilif diw moomu lañ war a àndal te dañoo war a ŋàññi meneen diw mi alors que loolu soo ko defee dafay indi li nga xam ne mooy ay coow ak i jiixi jaaxa moo tax yow mi nga xam ne kilifa nga engagé wu ne politicien bi laa àndal da nga am terme boobu mën a wax terme boo xam ne boo ko waxee su boobaa say taalibe wala ñi nga xam ne ñu ngi ma jiite ñoom dinañ comprendre dinañ xam sa position te aussi tamit duñ la ci wax dara wala li nga xam ne moo gën maanaam boo demee bay wane sa position nga wane ko ci anam boo xam ne maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk sa ginnaaw duñu gis seen bopp te aussi tamit dinañ xam yow fi nga far waaye ni nga waxee waaye par exemple boo leen wax ne man diw laa àndal comme ça Macky Sall laa àndal nga jël Macky Sall tagg ko maanaam ba Macky Sall deful dara loo xam ne dafa ñaaw après nga jël kenn ci opposant yi ñaawal ko ñaawal ba sa ñi nga xam ne ñoo ànd ak yow daal di gis seen bopp léegi ñi nga xam ne ñoo nekk sa ginnaaw te ànd ñoo ak yow ci ànd gi nga ànd ak Macky Sall ñooñu noonu dañuy gis seen bopp su boobaa loolu mooy waral commentaire yi di génn loolu mooy waral ñun de kilifa gi kii la àndal waaye ñun nag kii la ñu àndal loolu moo koy waral waa te doomu aadama am na droit ànd ak ku ko neex ci li nga xam ne mooy géewu politique parce que pays lan lañ nekk réew démocratique lañ nekk dañ waxante dëgg mais ki nga xam ne moo jiite réew mi kooku noonu moo yor jàmmi Sénégal parce que bu ko neexoon maanaam coow li nga xam ne moo am ci Sénégal bu ko neexoon du fi am bu ko neexoon maanaam mu ne benn takk der bu mu génn nañu bàyyi saa waay mu dox nu ko neexee ci dëkk bi nañu bàyyi saa waay mu dox ay soxlaam nu mu ko neexee te kenn du ko téye kon jàmm ji moom ci moom
léegi daal mbir mi noonu laa ko jàngate woon nag ku nekk sa ak gis-gis mais lii man sama propre gis-gis la te loolu laa gëm di leen wax ngeen continuer di abonné ci chaîne bi nga xam ne mooy ML Sénégal waaye nag bu leen fàtte di like di leen bës like yi da cee am solo bu baax a baax ndax mooy yokk doole vidéo bi macha allah di leen jaajëf bu baax a baax di leen wax ba beneen yoon thank you so much I'm so happy guys.